xëy na papa gis nga ni ki démb Macky Sall dafa gracier ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall ngir mu fekk ay njabootam yow lan nga xalaat ci loolu. nan laa ko xalaat xanaa sant yàlla gërëm yonent bi ndax ku na xam ne kasa moom neexut te itam dëgg la moom am nattu moom dana dal nit ci lu ne waaye kaso moom wax dëgg yàlla dafa doon loo xam ne lii dafa doy waar ndax téeli fi béréb nga nekk fa te nga yor ak njaboot yor ay bokk bàyyi sa liggéey bàyyi sa lépp te bi daanaka boo ko dee seet li ci gën a bari politique la amul njëriñ moo tax génn gi nit ñëpp kontaan nañ ci te li gën a wér moo di am réew akub dëkk ak kër jàmm moo koy yor te jàmm li koy andi mooy nga diisoog nit ñi def jàmm ak di ko wax Khalifa nag dëgg la loolu am natu la woon ci moom natu bi jeex na waaye Khalifa nit la koo xam ne am na yar am nay teggin ndax doo ko dégg mu wax lu ñaaw doo ko dégg mu def ko kon buñ ko téyee mu di nattu ci moom ba yàlla def mu génn ñun ñëpp dañ ci sant yàlla. waaw loolu de moom lu rafet la moom dëgg fa neex yàlla lu rafet la lool sax waaye maanaam avant tout nan ñu ko xool maanaam Khalifa Sall tax nu tëj ko waaw Khalifa Sall tax nu tëj ko dañ ko tëjee loo xam ne maanaam ci suñuy dégg-dégg dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci nekk ànd ay maire tamit nu mu doon doxalee noonu la daan doxalee ñoom ba tax nu tëj ko waaye tam boo xool ba ci biir maanaam tëj bi dafa nekk loo xam ni loo nag lu tax nu génn ko waaye tamit maanaam tëjoon nañ ko ndax ay milliards yu mu jëloon léegi libéré nañ ko léegi ban sens am maanaam question ba la gaa war a posé wu ban sens la am ci libéré bi ñu libéré Khalifa Sall nii de ce fait que maanaam li ñu ciy jàngate lu bari mooy Sénégal nan xoolaat justice bu baax benn bi stop tamit mooy Khalifa Sall libéré nañ ko waaye ëllëg kenn xamul lu mu doon ci dëkk bi tamit fayantoo boobu xam naa ni day gën di continuer waaw wax dëgg ne yàlla waaye mi ngi nekk loo xam ne rafetlu nañ ko lool sax waaye tamit libéré nañ ko la nga xam ne moom la ko doon toppee anamu léegi question boobu daal moo jar a posé wu daal. en fait ñu ngi ñuy fekk demu sax goree affaire boobu noonu buñ ko yëgee tig la woon tig boo xam ne surprise la te en plus bettuñu durée bu affaire bi jël ba tey sama premier tig mooy le président il gagne quoi ba waxoon nañ fi waxu kilifa diine yi suñu cardinal ñun jóg na taxaw Touba jóg na taxaw ba affaire bi long processus boobu noonu yëpp ba tey jékki-jékki ñu ne ko ñu génnee ko nag moitié ñu fi dëkk xamul yëguñu ko suñ ko yëgee tamit ci ginnaaw loolu lan la est-ce que moom dina mën a def politique c'est ça ce sont les questions qu'on doit répéter yooyu ñooy tourmenter nii suñu bopp est-ce que grâce boobu noonu on l'autorise à faire quoi ñibbi këram toog sans faire de la politique parce que lui loolu rek la am que faire de la politique mais tey grâce boobu noonu ñu ko accordé on n'arrive pas à comprendre en fait waxoon nañ fi waxu xaalis cet argent là a été bu ñu ko dajalee ñu ne non du génn pourquoi il a fait tellement d'avocats on a pris tellement d'avocats par rapport à la chose là mais aujourd'hui on n'arrive pas à comprendre jékki-jékki surprise boobu noonu comme kuy fêter anniversaire surprise génn na te doo comprendre c'est bizarre en fait loolu rek mooy si sama xalaat. waaw muy doon lu ñu rafetlu lu ñu yàgg a soxla lu ñu yàkkamti woon mais nag xañ na tey la ko yàlla dogal waaw mu di ñu neex ñun ñëpp nag parce que réew mi réewu jàmm la comme dialogue bi ñu doon woote depuis boobu ba léegi c'est pas passé wul ba léegi daal mën nañ dialoguer parce que Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar parce que xalifa moom suñu xalifa la xalifa ñëpp la te it Sénégal réew la moo xam ne jàmm rek moo ci xaj daal jàmm rek moo ci xaj. waaw comme nag ci loxo sëriñ xalifa général la ko jaarale it ñu di ci am mbégte bu baax a baax di mbégteem Sénégal yëpp di mbégteem jullit yëpp ak képp ku dul jullit daal mbégteem ñëpp la daal grâce xalifa moom wax dëgg yàlla suñu mbégte la ñun ñëpp daal kontaan nañ ci trop di ko ñaanal daal ne ko comme moom mooy président daal bon mu yërëme daal comme moo jiite ne yërëme te xam ne daal réew mi daal ñun ñëpp ñoo ko bokk te jàmm rek moo fi mën a am daal jàmm rek moo xaj ci réew Sénégal itam. bon tout d'abord maa ngi nuyu waa Grand Yoff yëpp leen ndokkeel ñoom ñëpp vraiment démb contentement am na fi
bon question bi nga ma laajte moom bon maa ngi di gracier ñi naan dañoo comme dafa tëdd xaaju peine bi ñu libéré ko loolu laa bëggoon naa ñu leeral ko d'abord quoi yow la nga jàpp gracier nga jàpp gracier la bon dañ ciy kontaan parce que wax dëgg neex yàlla prison neexul franchement parlant neexul bon bu yàlla defee nag ñu génnee ko bon Khalifa Sall moom mu mun a am sentiment wu ñun déjà comme génn na rek alhamdulilah la ñu mën a wax quoi leneen lu si des peut-être moom moo ñu ko mun a digal ñu def ko wala moo ñu ko mun a wan ñu gis ko voilà. Khalifa jege naa ko jegewuma ko mais dëkk gi moo gën a fort jege gi ndax yàlla dafa dogal damaa ñëw Grand Yoff ñëw fekk ko fii muy politique fii ci Grand Yoff di ànd ak macha allah ku ci mel ni ñoom ancien maire bu Modou Diop ñoo ko jàngal politique dañ ko jàngalee politique dañ ko jàngal yar comme li ma waxoon rek ak teggin ak sutura loolu lañ ko jëkk a jàngal te loolu itam la ñëpp gis ci moom Khalifa ku mu dëkkal ak ku ko xam ak ko xamul bëgg nga ko ci ñetti matières yooyu ma la wax muy yar bi ak teggin bi ak sutura bi te koy bëgg rek sama doom doon nga ko war a jëkk a bëggee léegi loo koy bëgg nag nga doog ko bëgg après loolu moo tax Khalifa ku ko bëgg rek dans le monde entier muy ku mu dëkkal muy ku mu dëkkalul muy ku ko xam ak ko xamul ndax Khalifa ba muy ànd ak ba muy politique boobu ci jamono Senghor la Senghor toog fi yàlla dogal mu nekk ak Abdou Diouf jël ko def ko doom def Khalifa doom ba maa ngi fàttali kër papam gaañoo fii muy El Hadj Mbaye Sall fekk Khalifa dem na mission Abdou Diouf yónnee ko bu ko Abdou Diouf yónnee ñu tàggee papaam ne ko Khalifa gaañu na déggal astafurlah papaam gaañu na moom Abdou Diouf dafa wootanoo ci saasi ni ko jógal dañ ma annoncé léegi ni ma papay Khalifa Sall dafa gaañu mais comme gaañu na nag ki gaañu papay Khalifa Sall suñu papa la ñu nii te fekk fa Khalifa keroog tanoon ci guddi gi la ñëw ànd ak ñu war a ànd ak ñëpp ci kër gii ci Grand Yoff loolu moom képp kuy doomu Grand Yoff baa nga dëkk Grand Yoff gis nga loolu ñu àndoon nag te yàlla rek tax Khalifa nekk doom ci biir ñoom ñu nekk bàyyi ci seen diggante ak ñoom dara musul naaw seen diggante ba suñ joon yàlla tey ji Khalifa politique am daf ko def politique bu set def ko politique bu sincère def ko politique bu rafet mooy Khalifa depuis Senghor ba Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade ba Macky Sall mii tey jii guddi yi mu am ak moom amul kenn ku mën a taxaw ci télévision wala rajo nga ne Khalifa Sall baat bi mu wax naka la ko mën a waxe lépp lu mu wax rek lu rafet lay doon lépp lu mu wax rek ci yar la ko joxe lépp lu mu wax rek ci teggin la ko waxe Khalifa xëccoowul dara ndax lépp la ko dafa ànd ak daal ak doylu ndax ñi ko jàngal politique ñoo tax muy diggante Senghor ak Abdou Diouf ndax Senghor dafa toog ba doyal xool Abdou Diouf mu doy ko mu yëkkati ko parti bi teg ko ci loxoom Abdou Diouf toog ba yàlla dogal ba ay guddeem jeex Abdoulaye Wade ñëw Abdoulaye Wade bu ñëwee ku ne gis sa dëkk bi macha allah alhamdulilah rabbil alamin lépp moom tam yaataloon na ak Khalifa ñu ànd liggéey te yàlla rek tax moom Abdoulaye Wade mi tey ji te dara musul ñaaw kon mu am yaakaar ne Macky Sall su ñëwee parce que boo xool nekk rek ko Khalifa dañoo waroon a ànd liggéey ci cadre yar ci cadre teggin ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lañu ku jóg rek Sénégal moo tax a jóg mais lépp la ñu def ko ci cadre yar ak teggin. xëy na ci ñu bëggoon a xam tamit ci sa xalaat bu gàtt ndax gis nga ne Khalifa Sall mën na nekk candidat potentiel ci élection présidentielle yu ñuy jëm. waaw bu dee yoon rek la de ak lu baax nga xam ne ki ko téye woon moo ko bàyyi te bàyyi ko te yàlla tax war na ko bàyyi mu posé candidat ndax Khalifa kenn gënu koo yey ci mu yilif réew mi kenn gënu koo yey ci mu liggéey réew mi ndax yaa am na xam-xam am na yar te xam na li réew mi bëgg xam na li réew mi bañ. kon wax dëgg yàlla bu li ci gën a rafet moo doon ñu bàyyi ko mu posé candidat ni ñëpp di wut bu ko yàlla joxee mu jël bu ko yàlla joxee mu xam ne loolu la yàlla dogal ku fi nekk mu ànd ak yow jàmm am ndax réew mi moom jàmm rek moo leen jig ak kër yi ak dëkk bi ak fépp nag jàmm moom mooy jiitu moo mujj moo am solo ci nit.
waaw loolu ñu ngi ci am yaakaar comme gracier la yaakaar naa bu fekkee gracier nañ ko pare effacer peine bi bon loolu jàpp nañ ne dina mën a nekk te jàpp nañ ne luy war a mën a nekk la parce que Sénégal yaatu na ku yàlla dogal nga war ko mën a yor te war ko yor it da nga ko yor bu ñu effacer peine bi daal yooyu yëpp dina jeex daal te comme Macky Sall gracier na it lépp daal mën na ko rafetal mu rafet daal ba mu delluwaat ci géew bi daal comme ñëpp. yaakaaroon ne par exemple li mu jot a dugg xëy na prison dina tax xëy na mu wàññi dooleem wala wàññi ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko toppoon. non loolu du wàññi dooleem parce que nekkul ne moom rek moo dugg prison bëri nañu dugg prison te booy xool ti jamono yonente yi ba léegi prison moom nekk na loo xam ne du pour bàyyi ma du pour mala pour doomu aadama rek la dugg prison moom du gàcce parce que tamit boo fa waree dugg it da nga fay dugg parce que ku nekk da nga fay dugg chauffeur yeeg ñeneen ak ñeneen ku ne da ngay ñu ci bëri dañuy dugg prison mais du tee boo génnee prison daal la vie continue lii gàcce daal moom nga dugg prison bi dugg fa ngir agression ngir yeneen ak yeneen daal mais pour yenn yi rek nga dugg prison moom soo paree it da ngay continuer sa liggéey daal la vie continue comme ça. yow da nga xalaat ni maanaam gracier boobu bi ko président bi gracier dafa am lu laxasu ci ginnaaw. waaw man loolu laa gëm dafa am lu xew parce que su nekkoon da ko bëggoon gracier foog naa gëmoon naa ne def na ko bu yàgg am na ñaata tabaski yoo xam ne dañ ko ñaan ñaata Pâques yoo xam ne église bi da ko ñaan non seulement église bi mais y a aussi ses frères politiques qui l'ont demandé politiciens qui l'ont demandé y a tellement ñoo xam ne dañ si taxaw pour mu baal ko mais jékki-jékki fay wax boobu fay lak ñu jékki-jékki génne ko loolu day ñu xawoon ñaaw njott quoi man loolu laa si am. ci noonu tamit ñu bëggoon a xam moom mii di Khalifa Ababacar Sall ndax yaakaar nga ni moom avenir politique am dina mën a baaxati fii ci Sénégal. Sénégal besoin politiciens yëpp prison la c'est en fait aujourd'hui c'est négatif mais pour les politiciens ndam la soo duggul prison doo sa quota du yëg et bizarrement c'est tellement négatif aujourd'hui mun nañu am ay relève yoo xam ne dañu nar a dem ba seen carrière politique jeex te duñ dugg prison man def naa prison du ndam man de du ndam parce que du ma taxaw sama kanam doom ne ko j'ai fait de la prison du ndam tey politique moom laa la wax foofu la sama tig fa lay ñëwaat ne dafa ñaaw njot parce que jékki-jékki nga libéré nit ki moitié population bi yëguñu ko foofu la ñaawee njot condition libération yooyu noonu te du mus a leer ce qui est sûr que du mus a leer ñoom dinañ xam lu ñu xam mais ñun Sénégal de lamba là duñ mus a xam duñu yëg parce que le truc ça se joue en haut et nous qui sont en bas d'échelle là duñ ko mus a yëg. waaw xam nga tey maanaam tey léegi maanaam Sénégal moo garaaw wax ma la ak tubaab moom bu fekkee dafa am benn affaire bu ndaw détail bu ndaw boo xam ni toppee nañu ko ci code de justice rek yow ay affaire président moom pare nga ci léegi pourquoi Khalifa Sall ñu toppee ko mbir pare na bëgg a tourné waat di ko joxaat suñu dëkk xam nga bu nekk loo xam ne dafa garaaw parce que moom ba ñu nubal affaire yi nekkuloon président nekkoon dara maire nekkoon yi demee noonu ñu toppee ko loolu léegi tey ñu jël la jox la président ci ki nga xam ne moom am lu ñu ko toppee woon kooku du ko jaar wax dëgg fa ne yàlla nit ñi nag noo war a yeewaat képp nga xam ne topp leen loo xam ne mbirum justice la wax dëgg fa ne yàlla kooku waratul la jox benn ndombal tànk dan laa war a bannir carrément ci langue politique bi waaw mun daal xalaat boobu laa jëm. bien sûr en tout cas bon waa Grand Yoff bu dee lu ñu wone ak lu ñuy wax bu dee dëgg la si ñoom parce que nit ki pour nga def dara foog mu nekk dëgg si yow foog nga gëm ko bu dee gëm nañ lu ñuy def ñun gëm bon waxuma la comme ñu koy ngawti quoi ne Khalifa Sall mooy suñu lii mooy suñu laa ñu koy wax si làmmiñ parce que nit ki li ngay wax sa làmmiñ na koy fekk nga jëfee ko tey bu Khalifa Sall ne woon dama soxla lii war na fekk ñëpp bu dee dafa taxaw ñu taxaw ñun ñëpp diggante 8h ba 20h ñu taxaw benn place bu dekkee sañ nañ ko def kon Khalifa Sall war nañ ko mën a yóbbu mu nekk candidat incha allah. yaakaar nga ni moom pouvoir boobu maanaam wala doole boobu am na ko. bon lu mu jot a wane moom waa man sama gis-gis laa am na pouvoiru dem élection yàlla nag moo xam kuy falu mais pour Khalifa Sall nekk candidat am si lu bëri ba dëgg-dëgg man yaakaar naa ko mais yàlla daal mooy fal voilà. kàddu rafet na sànni mi ngi lay jaajëfal. waaw man te maa ngi leen di jaajëfal bu baax
bon di ñaan yàlla daal lépp doon jàmm bu baax a baax te bon lu ñu xaw a lëndëmal si mbir bi rek moo di bon jàpp nit ki tëj ko jàpp ko si 2 milliards tëj ko laaj ko 5 millions échange yi dégg jékki-jékki bàyyiwaat ko léegi bon ñun an suñu 2 milliards yi ñuy wax ne dañ ko luubal man daal loolu laay laajte askanu Sénégal. aussi ñu bëggoon a xam ginnaaw ba Grand Yoff moo nekkoon dëkkuwaayu Khalifa Ababacar Sall est-ce que sentir nga ni wala yaakaar nga ni fii ci Grand Yoff maanaam kóolute bi amoon si diggante population bi ak Khalifa Ababacar Sall ndax loolu da ngeen koy wéyal ba léegi wala. sama doom incha allah bu ñu yàlla dimbalee may ñu fekkee ak tal fépp fu ñu tegoon ci suñu tànk ci Khalifa Sall tey jii la ñu gën a tey nañ ko gën a fiddali tey nañ ko gën a takkuwaat tey nañ ko gën a bëggaat ci kàttanu yàlla duñu am benn duñu mës am benn yoon déception ci moom ndax ñun qualité yi ñu bëgg ci ni rek macha allah am na ko te loolu rek lañ soxla waaw. mel ni kàddu yi am na solo ñu bàyyi la nga tëj rek. waaw kon nag xanaa après tëj bi daal mooy yéen di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla comme li ma wax rek ndax ni ku nekk rek da ngaa ñaan yàlla yokkute te olof Njaay ne borom bitik boo gis tey borom magasin boo gis tey jii tey xelam day xalaat ubbi magasin kon ni ngeen gàddoo seen i film gàddu seen kii def seen reportage ci mbedd yeeg ak biir kër yeeg yooyu man leen ñaan seen télé bi ak seen rajo bi yàlla na ko yàlla yokk ba ñu dund ak jàmm yéen tam ngeen am ci ay décision parce que ni ma leen gisee am ngeen yar am ngeen teggin macha allah ci barke Serigne Babacar Sy mii nag jëlal ma borom photo bi waaw jëlal ma ko ci barkeem yéen tam yàlla yokk leen kontaan naa bu baax a baax sama doom. lu tax su ma yeboo di la ñaanal